barke borom Tuubaa kon mbokk yi ba tey ñu ngi wéy ànd ak yéen rek ci ngontum jaayante jëmale ko ci liggéey soxna jaara ji ca Poroxaan soxna maam jaara Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadul Mountakha ànd ko ak mboolem taalibe yi rawatina nag fédération daayira yi nekk daayira maam jaara yi nekk ci Ndakaaru ndey askan wi ci teewaayu kilifa yi Serigne Moussa Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke teew fi ñu koy ziar bu baax a baax kon Serigne bi ginnaaw teewaay bi lay jox rek ay kaddu jëmale ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii tey jii teew ngeen fi bisimilah. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp rawatina ñu bokkal jotaay bi di sëriñ Moustapha Abbas war a def waxtaan wi ñuy waajal tey jii di nuyu baax soxna maam Jaara sëriñ Mountakha ak mbokk yu baax yi ñu fi nekkal yëpp ak mboolem jàmbaar yi maam Jaara yi bis bi sëriñ bi moom du dara lu wut fas yéene feddalik laxasaay jaayante gi mu jaayante ak sëriñ Touba moo bokk na ci li waral bis bi ndax soxna si Jaara ak ñi mu àndal dañoo jël seen bopp jébbal ko soxna Jaara jébbal sa bopp soxna Jaara nag mooy jébbal sa bopp sëriñ Touba ndax ginnaaw dogalab suñu borom bi ko neex mu def ko ci sëriñ bi waaye am na loo xam ne mi ngi ko jaar ci soxna Jaara moo tax ñoom ñu jël seen bopp fas yéene diggeel soxna Jaara ci daara ju mag jee nekk Poroxaan am liggéey yu am solo yu ñu fay taxawal boo demee rek daanaka doo laajte lañ fay def boo duggee si daara ji rek da nga daal di gis lañ fay def muy liggéey bu am solo boo xam ne ña fa nekk di dongo ya fay jàngi di soxna Jaara ya ak ñi leen di jàngal ak mboolem ñu fa nekk rek liggéey bi waa daayira bi di def di jàmbari maam Jaara te ànd ko soxna Jaara mu jiite leen liggéey bu am solo la boo xam ne boo demee teg ci sa bët bis bi nag muy bisub bu ñu tuddi bisub jaayante nga xam ne at mu ne dañ koy def ngir feddali seen laxasaay waaye ngir gën a dëgëreel seen pas-pas ci liggéey bi ñu liggéey soxna Jaara ndax boo fa demee rek xam ne liggéey bu am solo la bu boo xam ne day mel ni mënut woon a ñàkk ndax la soxna Jaara yi di soxla foofee ñoom ñi bokk na ci ñay taxawee loolee te soxna Jaara nag xëy na lii bëgg-bëggam la waaye nag lu ko maam di liggéey loola moom maam soxna Jaara gannaaw pas-pasam ak yitteem ak bëggam sëñ Tuuba ak bëggam soxna Jaara turandoom moo waral mu taxawi liggéey bii loolu nag du yéene ndax pas-pasul boo xam ne xëy na yàlla ko dimbalee sëñ Mountakha mii waajuram di sëriñam seeral na ko loolu nee na du jur gi ma ko jur moo tax may wax li may wax ci moom waaye dama gis ci moom pas-pas ak yitte moo tax ma waxee ko ni ma ko waxee am na lu ma waxoon ci moom loolu boo ñaare boo demee boo duggee ci internet rek wala ci YouTube bi da nga dégg la sëñ Mountakha waxoon ci moom loolu nag nee du jur gi ko jur waaye pas-pas bi mu gis ci moom moo tax mu seeral ko loolu kon daal bisub jaayante rek la dañ fee dajee ngir jaayante soxna Jaara ngir luñ fi jaayante rek yóbbu ko ci daara joojee ndax boo demee bâtiment yu mag def nañ ko fa defar nañ fa bâtiment yoo xam ne xawoon naa am nu mel ñu yeesalaat ko ba boo demee moom boo laajtee rek da nga gis lañ fa def ñoom waaw kon loolu rek moo tax bisu jóg waaw ñu ngi ñaan nag ci warkeb Sëñ Tuubaa liñ ci bëgg lépp mu dimbali ñu ci ba ni ñu ko bëggee ndax liggéey soxna Jaara rek la ci jublu waaw ndax li ko sëriñ Moustapha daan waxee radiyallahu taala anhu sëriñ Moustapha ba si mi nga xam ne moo sosoon daara ji daan wax ne soxna Jaara mënu si ko ñàkk liggéeyal te moom bu fi nekkoon yitteem jëpp jàng ak jàngale la doon rawatina nag ay turandoom kon buñ koy liggéeyal nañ ko jaare ci fa nga jàpp ne moom la bëggoon mooy taxawal ko turandoom yi sàmmal ko turandoom yi jàngaleel ko turandoom yi yaral ko turandoom yi loolu rek moo waral bis bi waaw ñu ngi waa kay jërëjëf tabaraka asalaamaaleykum wa rahmatullah